Abdullah ibn Omar moo ko nettali jële ci yonante bi mu ne yonante bi daa waxoon ne ñeent ngi nii ñoo xam ne su bis pencee ba yàlla taxawal leen da leen di taxawal ci kaw ay tirbini leer wëlbatiku nag dugal leen ci yërmandeem te mooy àjjana ñu ne ko ñoo ñum doon mu ne ñeent jëmm ñii kenn ki mooy ku fekk ku xiif mu jox ko mu lekk ba regg te yàlla rekk tax muy kenn ñaareel ba ku gis kuy dem ca toolub xare ba bëgg a yëkkati baatu lislaam mu jox ko yóbbal waajal ko lu mu ca mën a demee muy ñaar ñetteel bi mooy fekk ku néew doole mu dimbali ko ñeenteel ba mooy ku fekk ku ñu tooñ mu jàq te tiit nga xettali ko ñeent ñi ñoom la yàlla defal lu rëy loolu